jël temps am dem Grand Théâtre di baal 2 heures du matin ba 6 heures du matin. waaye waatal ni bi nga juddoo ba tey mosoo baali. barki alquranul karim musuma baal. nga dem fuural yéen da ngeen compliqué yéen ustaas yi ay nit yu compliqué ngeen. mos nga déglu musique. Pape man du ma déglu musique aw ma musique see. bi nga toogee léegi teg naa Kiné Lam bu saf saf. waaw mais bu ma ñëwee ci émission bi ngay def sa émission Kiné Lam di daw kay dinaa toog damay génn. kon yéen musique du la yëngal. musique dafa xaram Pape. waaw mais yëngal laa wax yëngal. képp ku koy déglu ba génn àdduna te faatu te tuuboo dellu ci yàlla balaa ngaa faatu boo demee yàlla réglé la. waaw bu la faatu fekkee ci déglu musique nag. booboo gën a terrible ti nag faf dem bër si jaaree fa faatu. ah Youssou moo lay fay de wax ko lu baax rek suturaal ma rek fi mu ne daf maa dikk oto nañuy wax Youssou lu baax rek oto la ma dikk sarax ma rek xoola yamale ko ci Fallou Dieng rek mais pour kaawu Youssou Ndour moom ñu ngi jaamu yàlla lu mu woy rek jaamu na ko yàlla ci ñun ñi oto la ma dikk sarax ma rek waxal kii sax wala nga wax Pape Diouf mooy tëgg Gàmbi wala nga wax Fatou Guewel tey mu ngi Gàmbi mais lu tax nga bëgg a tudd yéen lu tax ngeen yab Youssou Ndour Fatou Guewel ne fi Pape Diouf nekk fi Wally Seck nekk fi Pape Diouf day tëgg Gàmbi ah